nuyu nañ leen mbokk yi yéen ñi safoo di seetaan chaîne bi di UTV international mbokk internet yi tey nag seen journal fait divers dafay ñëw ak yéen si mbir mu doy waar mu nga xewee fële ca diwaanu Yaba Yabo commune de Thiadiaye bokk si département de Mbour. As ndaw di wuyee ci turu Ami Faye ay atam toll si fukki at ak juróom-ñett doon jàngee lycée Thiadiaye classe de première moom lañ fekk mu pendre boppam si benn garab maanaam dañ kaa fekk mu xaru. lu ni mel jaaxal loolu waa dëkk ba ndax kenn xamul lu sabab lu ni mel ñenn si ay jegeñaaleem ñu ngi ñuy seedeel que ne Ami Faye xale bu dal la woon xale bu ñàkk fitna. gendarmerie bu Thiadiaye ubbi nañ si ab enquête ngir jéem a indi ay leeral si mbir mi la seen chaîne bu mag bii di UTV international mu ngi leen koy toppal ngir indil leen si yeneeni leeral ci ni mu gën a gaawe jërë ngeen jëf. mbokk yi bu leen fàttee abonné ci chaîne bii di UTV international te bés cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneeni vidéo jërë ngeen jëf.